salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum askan bi salaamaaleykum internetu Dak Médina boo ma gisee ma taxaw ak Pape Moussa mooy dañu bëgg def li nga xam ne mooy bilan généralu campagne électorale bi mu nekk 3 semaines de campagne ñu jëm ci élection yoo xam ne ce sont des élections très décisives pour l'histoire du politique. mu jox tournant déterminant ci fi ñu jëm nii Pape Moussa déjà ma ginnaaw boo nuyoo nga wax ma d'une manière globale noo gisee campagne bi bu ñu doon tirer un bilan. Lamine ma lay nuyu du nuyu bépp mbokku internetu Dak Médina amaat un grand plaisir ñëw tey décryptage tey nag ñu koy def nag ci campagne législative anticipée 2024. le 17 novembre 2024 17 novembre 2024. léegi ñoo ngi nii si vendredi on est au terme si campagne électorale bi. à quelques heures même de la fermeture de la campagne électorale. tey soo xoolee comme ni ñu ko définir woon léegi y avait 41 listes. On a dit une pléthore de listes. mais finalement alhamdulilah tey bi nga xamee ni yegg nañ fii malgré que y a eu des couacs en cours également ay coow quelques couacs en cours des coow yoo tamit en cours. plus de peur que de mal. que de mal mais y a eu des faits y a eu la violence qui s'est passée y a eu ni ma ko waxee woon 41 listes. également tamit bi ñuy wax tamit y a eu un quatuor qui s'était décimé. à savoir la liste Pastef la liste Takku Wallu. Sàmm Sa Kàddu ak Jàmm ak Njëriñ. waaw mais nag ma jàpp ni finalement y a eu une dualité qui est sortie. waaw mais loolu ngay wax dafa am fu lu koy tere xam nga boo xoolee 4 listes nga wax. mais day nekk ñaari listes. pratiquement parce que l'intercoalition bi day donc intercoalition bi nga xam ne Sàmm Sa Kàddu Jàmm ak Njëriñ ak Sàmm ak Takku Wallu contre Pastef waaw donc day nekk quatuor mais day nekk après dafa dem ba mujj nekk dualité voilà parce que tam bu ñu fàtte ni tamit aux élections de 2022 tamit intercoalition boobu nga xam ne moom moo génnoon léegi nag lu naan daal c'est tout sur l'opposition comme nag ñoom ñooy liste boo xam ne majeur lañ ñoom tam ñu xool nag fi nga xam ne fooroo fa ñu bàyyi fa sa morom dem ñu utiwaat feneen. mais dualité boobu nag ñu fàttali ne loolu ingéniosité boo xam ne la dafa surprendre ñëpp. te Déthié moo ko defoon. Déthié Fall moo ko defoon. won leen yoon bi. les gens réitéré ko. xëy na sax li doon jaaxal ñi ni mooy en peu de temps comment ils ont réussi ça. parce que xëy na loolu mooy énigme bi nga xam ne. ñi ni amuñu réponse bi. dañu yaakaar ne en peu de temps les gens duñu am ingéniosité pour mën a def l'intercoalition. loo ñam mu neex tamit da nga koy def da nga koy dolli da nga koy def rek bu ñu fàtte ni dans la liste de l'opposition de l'année dernière il y avait que le Pastef qui est au pouvoir moom moo fi nekk qui fait face également tamit bi nga xam ne tey à toute l'opposition composée également bi nga xam ne tamit de l'APR bi nga xam ne moom moo rejoindre le camp de l'opposition waaw en tout cas ce sont des stratégies politiques et ça a payé. On ne sait pas nag ce que ça va donner cette année bi waaw su gisee 41 listes yi li nga wax ni pratiquement quatuor la mais pratiquement man dama naan Pastef la ak intercoalition mais yeneen am na yeneen on les sent pas trop. mais parce que c'est normal am na ñoo xam ne bon ce sont am ñoo xam ne est-ce que tous les Sénégalais peuvent citer les 41 listes. voilà ça fait désordre. ça fait désordre. day fausser même un peu le débat. day fausser un peu le débat. c'est un peu nit ñi tam war a mën a xoolaat tamit les listes parce que tamit ce sont des élections inclusives amul le filtre du parrainage il y a la caution qui a été demandée. mais tamit am na ñoo xam tam moi j'ai peur qu'une dizaine de listes ou bien est-ce que sax dina mot 10 listes yoo xam ne tey dinañ am député. waaw parce que ci loolu sax am na ñuy wax ne listes yi dafa bëri ay listes yoo xam ne ce sont des fausses listes. et loolu dañ ko sentir même ci régime bien passé. dañ doon dugal ay listes pour brouiller un peu les pistes. j'ai l'impression c'est presque la même chose. ñu xaw ko sentir parce que da ngay gis ni ñoo xam ne pratiquement campagne mi ngi noonu. presque campagne ñu on les sent pas on les a pas sentis ci terrain bi. donc loolu ça pose problème aussi. en tout cas man li ma jàpp daal aux prochaines élections on doit durcir également tamit ni ñu war a mën a participer ci élections yi parce que 40 ans yi c'est difficile même ñi nga xam tey ci couverture médiatique bi sax. da nga day nekk problème ça pose problème. non doo ko sentir. voilà même là des fois da ngay seen benn liste boo xam ne accompagné que de la télévision nationale. doy na waar. parce que loolu sax dafay poser problème. parce que ñi leen war a suivre pour xam ban contrat de législature la ñu war a proposer électeurs yi. mënoo ko sentir parce que ñi ni mu ñu leen sànn. doy na waar 41 listes ñi ni mu ñu toog sànn leen. mënuñu ko sentir doy na waar RT waroon nekk point focal. boo xam ne ñëpp dañu ko doon suivre. mais dama gis sax même ci kër yi boo demee ñi ni suivre. non on le suit plus Lamine. on le suit plus Lamine vraiment vivement le filtre du parrainage. waaw loolu c'est important donc le parrainage doit être quelque chose de très déterminant. parce que lu nekk dafa war am tamit.
c'est important. Sinon ce sera la cacophonie ou bien le désordre. Et le désordre du chaos. Et c'est ce qui s'est passé comme ça. Voilà. Des listes yoo xam ne on comprend pas, des listes de corps de travail. Peut-être même si ce reste ku si nekk corps boo xam ne soo ci bokkoon wala soo boole woon rek également tamit di ngeen gën a am doole. mais da ngay xool liste bi nga xam ne les artisans wala liste bi nga xam ne les travailleurs. parce que dafa bëri ay mer ngem. dafa bëri ay mer ngem. dañ ci amaalu doy na waar voilà léegi suñu revenir ci dualité bi nga xam ne am na. dañ ko sentir parce que boo xoolee fait majeur bi am ci campagne bi. fait majeur boobu la mooy dualité bi nga xam ne am na entre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak doomu ndeyam ex doomu ndeyam. muy Barthélémy Dias. alors que tout au début on avait senti que Ousmane Sonko dafa choisiroon adversaire am. dualité boobu ça a toujours été senti du début jusqu'à la fin. Du début parce que tamit bon. mais tout au début on l'avait pas senti. non mais ça a existé. Voilà. parce que bu ñu fàttali tam Abass Fall. moom bi nga xam ne tey amoon na ay jeux de mots yoo xam ne wax na ko ak Barthélémy Dias c'est un lieutenant de Ousmane Sonko. li nga xam ne tey moom moo xewoon ci début élection yi. l'attaque des militants les premiers jours. les premiers jours. voilà donc cette dualité là ça a toujours existé même si c'est indirectement. Mais en fin de compte, ça s'est concrétisé. Oui. Ousmane Sonko, qui n'a jamais voulu citer même le nom de Barthélémy Dias. Finalement, il l'a cité nommément. Il a même dit Judas. Celui-là, kon mooy li nga xam ne tey moom moo am parce que ñëpp xamoon nañ ni su choc amee rek ce sera un choc frontal. mais choc générationnel la. choc générationnel la. te tey moom mooy existé. soo xoolee la coalition. mais xëy na dafa ñëw beaucoup plus tôt que parce que ñun ñi dañu ko gis en 2029. mais c'est arrivé beaucoup plus tôt. mais ku ne pat xaar ko rek su waxee dina doy waar. Bart depuis les élections présidentielles de 2024 il n'a jamais dit. deful interview deful benn sortie. il s'est amusé il s'est émulé dans une silence. ñëpp xamoon nañ ne avec il allait tirer également sur si doomu ndayam. ok loolu dañ koy gis. dualité bi man dama wax ne c'est Dias qui a réussi ce que lui il voulait. Oui. Parce que Ousmane Sonko n'a jamais voulu que son adversaire ci biir liste yi. dafa choisir un adversaire am. waaw mais gis nañu au finish. vapeur bi waa ji renversé na ko ba pratiquement on parlait plus des autres adversaires on parlait que de ñoom ñaar dualité bi dafa mu ñëw. donc moom ce qu'il cherchait il a réussi quelque part. a choisi son quoi parce que Bart bu leen fàtte dans une émission télé il a connu bàyyil grand yi ngay këll wala grand yi ngay égratigner. muy Macky Sall ak Amadou Ba. mu ne ko ñëwal ci say morom. mais Ousmane déglu ko woon Ousmane da ko doon bàyyi ak ay lieutenant na ko man du ma wax ak yow man ñeneen laa waxal mais finalement de par des méthodes Bart a réussi son coup. Oui. Il a eu ce qu'il voulait. Il a eu ce qu'il voulait et également tamit soo calculer ni man dama jàpp ni cette dualité là c'est ce qui va continuer jusqu'à 2029. Oui. Effectivement man damay sax sama analyse. damay wax ne élection yi législative yi dama ci gis ñaari gis-gis. premier gis-gis bi mooy dafa mel ni dafay nekk deuxième tour élection présidentielle yu weesu. bu la neexee nga jëlee ko noonu bu la neexee nga jëlee ko comme pratiquement premier tour élection wu. élection présidentielle yu 2029. ah non Lamine yegg 2029. non dama ne c'est ce que je dis. c'est-à-dire soo defee une analyse sama analyse fine. day montrer na ñaar yëpp bu la neex mun ko tudd. parce que ñoom ñaar ils vont dinañu confronter wu 2029. en tout cas donc day nekk premier tour. bi premier tour la pour boobu. je dis même entre les élections de cette élection 2024 et les élections des locales même. Oui. de 2027 si suma juumul. Beaucoup de choses peuvent se passer. Oui, mais quoi qu'il en soit, parce que le problème, ñoom ñaar du ay élection locale mooy le problème. Le problème c'est les présidentielles. Parce que ñoom ñaar ñëpp ils veulent être le roi à la place du roi. Donc c'est moo tax ma ne j'ai été très précis. J'ai dit que dama mel ni deuxième tour dañuy jouer deuxième tour présidentielle yu weesu parce que présidentielle bi kenn musul xalaat day dem premier tour. day jeexe premier tour. mën nañ ne ko analyser ñu ne day noonu lay demee. comme mën nañ ko analyser ne day nekk premier tour. élection présidentielle ou deuxième entre ñoom ñaar. mais entre temps y a les locales qui vont se passer. les locales amul détermination bu am parce que local non laisse-moi te dire tu sais pourquoi amul local ñoom ñaar mën nañ sax bañ a nekk des maires. je dis mën nañ ko. parce que c'est pas le plus important. le plus important encore une fois ce sont les présidentielles. parce que ñoom ñaar ñëpp station boobu la ñuy viser. yii nag mbapat la jëm foofu. pour jëm foofu. voilà waaw comme ni nga ko waxee noonu la en tout cas.
l'avenir nous dira. Voilà. Également ku si nekk yaa ngi peaufiner say jàjj. Waaw. pour également pour les échéances futures. parce que mooy c'est le seul combat qui baille. waaw. les 2019. c'est le seul combat qui les baille qui le disent et qui les vaille ñoom ñaar ñëpp ci li ñuy préparé pour jëm foofu la. mais 2029. waaw mais y a le président Diomaye qui doit demander le deuxième mandat. Diomaye nee na dafay chauffé nee na day chauffé affaire pour moom nee na bu ko waajee bu ko neexee xool ko soo gisee li qui est en train de se passer ci terrain bi day gis ne Sonko qui le dit ou non il est focus sur 2029. donc loolu lay travail. on met donc un point d'interrogation là-bas. voilà là on va y revenir voilà là-bas. donc loolu la. Ah. suñ jógee foofu ñu gis ne dañ ko doon wax ne Dakar c'est la mère des batailles. ci législative yi. te gis nañu ça s'est concrétisé. bien sûr Lamine. Voilà. Dakar a été toujours la mère des batailles ah bu ñu fàtte Dakar. parce que tout C'est la Dakar capitale. c'est la capitale ah. avec pratiquement mu nekk li nga xam ne moo ëpp importance ci Sénégal. mi ngi noonu comme ni nga ko waxee ah. et c'est très symbolique gagner Dakar est très symbolique. et léegi y a un titre qui est le titre de Borom Dakar. Oui. te tey soo xoolee instant bi nii y a une lutte acharnée. waaw. entre Abass Fall et le maire de Dakar Barthélémy Dias. mais suñu taxawee foofu soo xoolee pratiquement presque li nga xam ne Dias moom lay def. son alter ego il ne parle plus d'Abass. waaw mais mooy comme parce que moom ki muy waxal c'est Sonko effectivement parce que ñoom ñaar ñoo tedd liste yi. mais avant boobu fii ñu toll nii parce que tamit loo soo fii ñu toll nii. waaw instant bi nii y a la bataille de Dakar. oui mais je dis. La bataille de Dakar waaw. parce que Barth il a deux combats hein. Oui. La bataille de Borom Dakar. Waaw. Il est de Dakar il est le maire de Dakar. Waaw. parce que tamit waa Pastef ñu ngi ko naan. ñun ñoo tax. Ok. yow nga falu c'est grâce à nous que vous êtes devenu maire de Dakar. affront bu mu bëgg dindi la. affront bu mu bëgg a dindi la. moo tax tamit affront pour ñoom contre ñoom Abass affront également tamit pour un signal fort bu mu bëgg a montrer à Sonko que ni bàyyi ma xel entre d'ici 2029 également tamit je vais revenir vers vous. et li koy concrétiser parce que pratiquement Sonko boo xoolee tey ñëw na sax Médina. il a sillonné Dakar hier et aujourd'hui et ci calendrier sax dafa changer calendrier pour rester un peu à Dakar. parce que Dakar ñëpp nee nañ. c'est la mère des batailles. c'est la mère des batailles ñëpp dañoo wax Dakar dafa metti parce que ñëpp lan la wax toutes les listes ñëpp dañuy daje ci Dakar également na ñëpp moytu également tamit y avait des mises en garde parce que Dakar c'est la capitale. Waaw. Dakar c'est combien de millions de personnes. ba pare ma rappelé ne Dakar ki nga xam ne moo nekk parti au pouvoir gagné ko dafa jafe te gëj na koo gagné. muy te lu li ma am solo gagné Dakar. Muy lu am solo. dafa am benn symbole très important. Macky Sall a beaucoup buté. sur avant Macky Sall Ablaye Wade. Ablaye Wade li mu buté tamit ci Dakar. dafa bari. élection yi yëpp ñaata élection yoo xam ne locales yi dafa buté sur Dakar. législative yi dafa buté sur Dakar est-ce que tamit défi boobu tey ñoom Barthélémy dañ ko challenge boobu dañ koy continuer. devant également boo xam ne un nouveau pouvoir du passif. waaw loolu yëpp c'est important. donc d'une manière globale suñ doon tirer un bilan. qu'est-ce que tu dis satisfaisant mooy satisfaisant ban. voilà boo doon tirer d'une manière globale. kan soo def la tirer boo doon tirer un bilan définitif et global. waaw mais dama naan satisfaisant malgré que bon élection mënul ñàkk tamit. li jëm ci wàllu violence te tamit soo xoolee tamit. ak ce qui s'est passé ñuy déplorer l'appel à la vengeance de Ousmane Sonko. un leader et néanmoins et premier ministre. warul def ces déclarations yow yaa nekk état yaay le pouvoir yow yaa njaboote ñëpp waaw néanmoins mais ça a été satisfaisant tey soo xoolee Sonko tey jaar na fi jaar Médina faire une déclaration jaar également tam dans les villages de Ngor Yoff dans les villages de Boula waaw ñuy sant yàlla démb mu war a sant yàlla à présentement daal en tant que à 3 heures de la fin de la campagne électorale dañ naan alhamdulilah plus de peur que de mal tamit ñuy ñaanal ñi nga xam ne tamit les éléments de Sàmm Sa Kàddu yàlla génn leen tamit ca li nekk tamit parce que lépp Sénégal la waaw effectivement léegi suñu jógee foofu maintenant dafa am benn affaire boo xam ne dafa nekk ci table bi day am cohabitation wala du am cohabitation loolu suñu doon def une analyse lan mooy charme buy nar am bu nekkee am na coalition
défi lan lay doon balaa may dugg si cohabitation on nous a parlé de liste Takku Wallu on nous a parlé de Sàmm Sa Kàddu Jàmm ak Njariñ Pastef mais également y a d'autres listes ñu ci mel ni Sénégal kese te Abdoul Mbaye jiite ko ak Thierno Alassane Sall kii également tam ñoom nee nañ duñu saaga nit daaw ñëw ren di ànd ak moom. des coalitions contre nature. ku xam Thierno Alassane Sall. ay personnes vraiment c'est des personnes valeureuses. des personnes de valeur également tamit ñi nga xam ne tey man jàpp naa ne tey y a un contrat de législature bi nga xam ne tey ñu ngi koy proposé. candidat yi mais kenn dégluwu leen. kenn dégluwu leen. également tamit su ma jàppaat ci bilan tamit y a Abdoulaye Sylla également tamit qui avec ses moyens également tamit koo xam tamit. moyens colossaux. colossaux il peut prétendre à quelque chose cohabitation de bon. ñun man parce que bon rares sont les pays africains où nga retrouver une cohabitation te tamit la plupart des pays yi nga xam ne am na cohabitation chaque jour tamit y a une pouvoir bi également du stable da ngay xool dëkk bu mel ni Israël peut-être avec la guerre moo tax temps yi déggoo fa ñu ne élection dëkk bu mel ni Italie qui est un régime parlementaire y a la guerre moo tax temps yi déggoo fa élection da ngay xool dëkk bu mel ni la Grande-Bretagne chaque fois ou bien chaque 2 ans y a une élection da ngay xool la France également tam cohabitation bi nga xam ne amoon na fa ba nga xam ne tey Macron a eu à faire ñu nga xam ne dafa tas assemblée formé waat tamit defaat beneen élection. On a toujours vécu par exemple parce que dama jël ko contre-pied on a toujours vécu des législatures yoo xam ne majorité à l'Assemblée parti au pouvoir mais les problèmes restent demeurent on n'a jamais vécu l'autre expérience. Est-ce que du nekk charme ñu vivre cette expérience? Non, j'ai dit. doon na neex ñu koy dund pour voir ce que ça va donner. On a toujours essayé l'autre, ça n'a pas trop. doon na neex ñu koy dund pour voir ce que ça va donner. Parce que le contrôle, parce que il faut que ñu xam lan mooy rôle assemblée. Est-ce que majorité moo koy def wala minorité moo koy def? Effectivement majorité mën na ko def comme minorité mën na yàq. Donc am na un côté positif am na un côté négatif. Il faut nga dem ci sensu lan moo ci positif nga wax ko après nga def sensu lu ci négatif. Mais soo demee ci benn sens. tu te dangay dem en fait c'est ça. yaa am na lu ci positif li ci positif mooy au moins dinañ am parlement bu bees boo xam ne ñoom dinañu mën a contrôler. l'action du gouvernement dinañu mën a proposer des lois. Et comme on dit parce que en fait li gën a jafe yi nga xam ne ñoon am mooy le parti pouvoir moo doon yóbbu ay député duñu mën a contrôler parce que yi ñuy wax dafa am yëpp jàll ci assemblée buñ ko amoon contrôle du am donc contrôle bi amul nu mu waree parce que ñoo bokk camp. Est-ce que bu ñu bokk woon camp dina nekk day nekk lu positif. Mais suñ ko defee également. ñu def ko ñii ñëw par majorité ñëw pour mettre les bâtons ci roue exécutif yi day nekk problème mu nekk des problèmes à ne pas en finir. Donc mu nekk mais quand on fait analyse à charge et à décharge mais soo demee benn sens bi day nekk sens unique. Mais c'est nous pare nañu ñun on est prêt également pour vivre la cohabitation. Lamine on a vécu des législatures qui ont été très difficiles. 14e législature bi. ñëpp dañ ko doon wax na gën 13e législature bi mais au début gis nga ni mu commencé. Tu as vu les empoignades qui se sont passées au niveau de ces élections. dëgg la mais maturité boobu est-ce que ñun am nañ ko. C'est cette question que je vais poser. mais man jàpp naa ne li ñuy wax législature bi ñuy wax ni bi ñu jógee nii. bokk na yi gën a baax Sénégal parce que dafa nekk stabilité. Stabilité bi mu am mooy député yi kenn tardewul ci benn plénière. bu njëkk ba da ngay woote 10 députés. parce que benn député moo leen tàggale. C'était une assemblée pendulaire. Voilà il faut pas parce que le problème aussi. il faut pas bu ñu xoolee benn bët. il faut ñu regarder parce que am na lu ci positif hein. li ci positif mooy les forces. ont été équitables. te force bu équitable. doole bu ñu xawee yam. dina am benn loo xam ne day baax pour ñun. Parce que le problème du pour ñoom parce que ñoom ce sont des députés du peuple. Pour être un député du peuple doo nekk député par parti. député parti mooy majorité. Donc man je veux vraiment que bu fekkee ne force yi am na force équitable. quand même dina doole bu ñu yemee. contrôle bi dina gën a yomb. En tout cas daal bon ginnaaw suba weesootul. Voilà donc. on attend une élection apaisée. waaw peut-être surtout ñu ngi dem ci. voilà surtout également tam ñu woote rupture. On attend des députés des Sénégalais des députés du peuple. ci assemblée bii di ñëw Lamine. voilà nee nañu temps bi jeex na ma bàyyi la déjà. waaw Lamine di sant ñëpp di gërëm ñëpp ça a été une campagne fructueuse. Dak Médina a joué sa partition. tey képp koo xam ne tey woote nga fi rek dem nañ la wuy nga nekk pouvoir nga nekk opposition. Vraiment tamit suñu équitabilité kenn du ko natable malgré que on a eu des problèmes malgré que on attendait des conventions mais on l'a pas eu mais avec nos moyens
on a fait avec. J'ai eu son rôle citoyen. On a participé d'une manière ou d'une autre à vraiment vulgariser ce qui est candidat pour permettre ñi nga xam ne ñoo toog seen kër mën a xam lan la candidat yi di proposé. candidat bu fi dëkkul tamit. te ñëw fi tamit dem nañ couvrir la. ku ci mel ni professeur Daouda Ndiaye. Aline Sarr ñëwoon na fi. on a été avec Pastef on a été avec le maire Bamba Fall. vraiment tamit ñëpp daal on a été. Pape Amadou Fall. Pape Amadou Fall vraiment waaw Pape Djibril Ndiaye ñoom ñëpp on a entendu nos micros et également tamit ni lañ ko nar a defee tamit ci élection yi jour élection yi on tend nos micros à nos leaders politiques et aux candidats investis de la Médina vraiment. ok mbokk yi li leen indi loon di ñaan jàmm rek ñuy dem ak dal bésu élection yi. parce que li am importance du xeex bi ci urne yi la et lu urne yi génne mooy li nekk dëgg. li Sénégal yi bëgg. mooy dëgg parce que dañoo un peuple ne se trompe jamais li peuple li bëgg mooy am mais na ko bu amee quand même na ko ñëpp nangu le lendemain ñuy xëy doxi parce que le peuple ñëpp peuple la ñuy doxal peuple nag bu yónnee wax la li mu bëgg na ko ñëpp dégg jëfe ko leen jox rendez-vous bésu élection incha allah dañ leen toppal élection bi toppal leen leaders yi nga xam ne dañuy élection dem ci élection bi toppal leen résultats yi li am danañ ko jukki indil leen ko ci biir Dak Médina wasalaam.